يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره waa Touba Mbacké Diourbel ak fu mu ti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker airpod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xañ ta mën seen liggéey. wajalilaay maskani Touba misras mi abijaayi xayri man abaat. jabar niñ ko araamale ab julit di ko war a moytu ci def ko moo tàmbalee laay bi ne ñi wedd yonent bi dañ koy wax naa ko yaa ngi tudd Suleymaan te Suleymaan ak jabar dong la su borom di déedéet Suleymaan du woon ak jabar ndax jëmmi ak jabar ci bopp ak weddi la te Suleymaan ku yàlla yónni woon la muy woote gëm ak wéetal li am kay mooy seytaan yi bon ya ñoo fexe woon ba def xeeti njabar yi soo ko ci barabu Suleymaan ba Suleymaan génne àdduna nag ñu sulli ko di ko jàngal nit ñi topp seytaan yi ñuy njabar rek bi hadis bi weesu woon na te koo baamuwaat ngir jabar gi ci tudd te mu ñëw ci hadis bi te toll ci wax ni jabar arabe Abu Hurayra moo ne woon ci ne woon mooy tëdd juróom yaay yi nga xam ne ñu tax nit a alku ñu ne ko yum doon mu ne bokkaal yàlla ñàkk koo wéetal sa ca teg jabar xam ne mos ci bokkaal yàlla foofu mu teg ci rey bakkan boo xam ne rey nga du yoon tooñ rek la teg ci lekk riba muy ñeenteel ba teg ci lekk àll jirim muy juróomeel ba teg ci jullit ñi di xeex ak yéefar yi nga bokk jullit ñi di daw te waroo woon a daw bu juróom-ñaareele jigéen joo xam ne ku baax la gëm yàlla xamu ci caaxaan dañ ko tuumaal ci njaalu lu ko nuru ci lu dul dara dane góor araam na ci moom mu sol yére buñ suube saxfaraan mu indi addis bi ne Anas nee na woon yonent bi aay woon na góor muy suub ay yéreem saxfaraan wala muy def saxfaraan ci aw yaramam Abdullah itam ne yonent bi daa gisoon ci man ma sol ñaari yére yoo xam ne dañ koo suube gàncax bi ñuy wax xus fur nee mu daal di ma ne xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii ma ne ko ak kon boog naa dem fóot yaar yére yëpp ba cuub gi dañ mu ne ma déedéet boo demee lakkal yaar yëpp am nett li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaadi yéefar yi bul solati lu mel nii waxinu addis bi dafa diis moo tax moom mi taalif mu ne lii mooy buntub araamalu góor ñi sol yére bu ñu suub saxfaraan ndax addis Anas bi njëkk andi moom dana yonante bi aaye woon na góor muy jëfandikoo yére buñ suube saxfaraan mbaa muy def saxfaraan ci yaramam te addis boobu muttafaqun alayhi la bim ci teg itam Abdullahi moom moo ne yonante bi damaa gisoon ma sol ñaari yére yu suube xos for
te ba mu ko nee xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii Abdoulahi ne ko kon damay dem fóot leen ba kulóoru cuub gi dañ dane ko lakk leen kay am ñett li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaani yéefar yi buy solet lu mel nii wax yooyu dafa diis lool ba moom mi taalif mu tudde ko ak araamal ak sax ñeneen waaye daa mel ne ñu bare bari ci waa Maalik ak ñeneen moom agguñu ci araamal googu taxul ñu diisale ko noonu ndax am leneen lu ñu gis lu tax ñu jàppe noona